mbokki Sénégal mbokki amateurs yi le retour de Ndiaye production stadium Iba Mar Diop loolu le 18 mars la dama ne olof Ndiaye dafa ne bu jinne soxlaa Dakar ku yéeg daanu kon bu Ndiaye soxlaa Iba Mar ñépp dañuy puus ca gannaaw bàyyi ko mu doxal ndax bu stade bi amoon làmmiñ di wax dana leen ne li ma Ndiaye di teg moom rekk ko mën muy le roi du stadium Iba Mar Diop ñépp nangul ko mu ne xaar leen ma fa le 18 mars ma ne ko loo fa yóbbu mu ne ma diggante feu rouge ak bulldozer ma ne Ndiaye bu yegsee amateurs yi xam ne waa ji ñëw na bu Iba Mar tijjee ñu xam ne borom yegsi na waaye bu feu rouge jàkkaarloog bulldozer ñu xam ne xaritu amateurs yi amal li ni mel mooy ki nga xam ne lu mu tëgg njar ndéem la mu ne ma combat préliminaire yi nag boo ci jël mu dàq grand combat ma ne ko limal mu ne ma ngéwél gi ak Mor Kankang 2 mooy premier combat ba deuxième combat Ramdan Junior ak 55 troisième combat doomu Minam ak Bombardier 2 quatrième combat Bébé Fass ak Boy Paul cinquième combat Modou Yacine ak Xarañ Sarr sixième combat Nes 2 ak Barodi septième combat Carrière 2 ak Zilo huitième combat bay dox ci diggante Jinne bu ndaw ak Julde 2 combat spécial bay dox ci diggante Sall Ngaari bu jëf soog a nekk ak BMW bu Bada John muy lamb ji amateur yépp di xaar gannaaw bu ñu nammee Iba Mar mu ne sponsor ya maa ngi ànd ak Jojo Meuble ànd ak Crax ànd ak Ndiaye Global Business entrée mu ne bu dee tribune supporter 2500 tribune amateur 4000 francs bu dee loge VIP 10 000 francs kon mbokki amateur yi bés baa ngoog Ndiaye production dellu na ci Iba Mar le 18 mars la woote ci diggante feu rouge ak bulldozer kon mbokk yi bu nu ko kenn nit soirée ci diggante gi nga xam te ne moom mooy Jaay Doole ak Obu Karim ndeysaan Jaay Doole moom moo ñu féete ginnaaw Jaay Doole moo ñu féete ginnaaw O Karim moom moo ñu féete kanam Jaay Doole ak O Karim Jaay Doole moom moo ñu wan Jaay Doole moo ñu wan ginnaaw O Karim moom moo ñu wan kanam ñoo ngi lewaatoo O Karim moo ngi dox ci kawam Jaay Doole tibb na suuf léegi Jaay Doole ak O Karim cokkaas na ko O Karim daje na jël na tànk bi Jaay Doole O Karim O Karim du ko seen ba muy ñëw jàppante nañu ñoom ñaar waaye Jaay Doole jàppul de jàppul Jaay Doole jàpp O Karim a ngay dóor O Karim O Karim Jaay Doole Senghor yaa ngay dagg Fatma Senghor yi ñu ngi dagg Senghor yaa ngay dagg Jaay Doole may sëriñ ba am na lay moos O Karim a ngay cokkaas suuf O Karim ñoo ngi noonu ñoom ñaar ba tey Jaay Doole O Karim O Karim Jaay jàppante nañu O Karim moo ngi dóor dóoraat na ko jaxabal na ko mais baax tuur na ko da koy daan daanagu ko jugaat nañu ñoo ngay bëre waayi xale yi mën nañoo bëre Jaay Doole ak O Karim Jaay Doole O Karim dafa mel ni dañoo xaw a tolloo doole ñoom dañoo tolloo ñoo ngay lewaatoo Jaay Doole da koo bëgg a jaay doole waaye am dina ko imposé waaye O Karim daa bañ Jaay Doole ak O Karim jege nañu saako yi Fatma jege nañ saako yi fekk yu jiwul kenn ñoom ñoo fekki saako yi waaye ba tey ñoo ngi ci biir géew bi O Karim moo ñu woon ginnaaw moo ngi koy biit da koy waaw Jaay Doole imposé waat na ko doole ja waaye Jaay Doole defal ndànk Jaay Doole da koo bëgg a jaay doole na def ndànk lamb kenn du ko forcer Fatma lamb kenn du ko forcer jàppante nañu ci kaw Jaay Doole ku ci nekk yaa ngi déglu sa morom waaye Jaay Doole kele yi mi tànde bu sottee Fatma nga gis jël bu rëy Jaay Doole dafa bëgg a forcer tam loo xam te ne kenn du ko forcer bu sottee xoolal forcer war na ko dog ko forcer nak moom génn na Jaay Doole defal ndànk bu sottee nga gis jël bu rëy abit bi waat na leen ci diggi géew bi nee leen kaay leen abit bi waat na leen ci diggi géew bi nee leen kaay leen O Karim fu mu jëm est-ce que amul avertissement O Karim ne daa mel ni ku sonn fi mu toll nii Karim Jaay Doole Jaay Doole tibb na suuf ñu ngi woy patron Lamine Fallou Ndiaye jiital Ndiaye production patron Lamine la moo xewle le 18 patron Ousseyn la loolu am na ak Lamine nga ni patron bu nay ndeysaan waaw Fallou Ndiaye lay woy
ñi ngi wax ay famille jaay de. O Karim jël nañu tànk. O Karim. jaay doole O Karim. O Karim jaay doole. nañante nañu ci kaw. jaay doole O Karim da koo bëgg a bët. door na waaw waaw. oh door na. uppercut bi na de waaw dal na kay. jaay doole O Karim. jaay doole O Karim. mais xale dañuy bëre mais dafa mel ni duñu xool. waaw. parce que boo dóoree coup ba dal da ngay àggali. mais bu ko jàpp waaw. puraat na ko. nga ñaan jaay doole. jaay doole yaa ngi koy buux. bëgg a imposer force doole ji. O Karim bañ na de nee du génn. day bañ a génn bu génnee am avertissement. waaw. waaye fañ ko takk fañ ko yegg sori na de. chute xaj na fi. ay waay xale yi tegal 16 Modou Lo ma seen waay bot na ko. jaay doole O Karim. bot na génn na. génn na. mais jaay doole daa bëgg a force. coono commencé naa dugg. mais moo bëgg a force. waaw. xam naa daa jàpp ne moo ko ëpp doole. abit baa ngi leen waa ci diggi géew bi. O Karim avertissement O Karim bañ na ko de. wax na dëgg avertissement warul am dañoo ànd génn ñoom ñaar. jaay doole am na lu muy seet daa mel ne am na gàllaaj gu am importance bu muy seet. waaw loxo baa simmeeku. coono la rek li yëpp coono la. li yëpp ay coono la. yëpp ay coono la. Sinda fatiguement la. Siñ nga. la ñu joxe ci effort moo bari. parce que boo xoolee da koy añee pied droit bi bu ko bal sànni. dafa diis. yaay. bañ a bëree. laam ñi ki fi nekk mën a bëre wala nga dee di. ndeysaan. ndeysaan. ñaari xale yi ñu ngi waat ci diggi géew bi. ndeysaan jaay doole la. ndeysaan jaay doole la ak O Karim. Ceer ak a mën a kaa. jaay doole ak O Karim. jaay doole O Karim gannaaw bañu noppale woo ñëwaat. O Karim door na. daje nañ ñoom ñaar mais O Karim li lan la. O Karim xeex nañ xeex bu metti léegi mi ngi door O Karim jaay doole. O Karim jaay doole.
O Karim Ndiaye Dollé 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 combat bi yàgg na Ndiaye Karim Ndiaye Dollé tël na ko oh génn na saako yi di baaru jeexe ci avertissement ndax O Karim O Karim am nga ñaata 3 avertissement O Karim Ndiaye Dollé mbokk yi moo ñu woon ginnaaw O Karim moo ñu woon kanam O Karim Ndiaye Dollé O Karim Ndiaye Dollé ñaar xale yi daa mel dañoo sonn O Karim Ndiaye Dollé O Karim daa mel ni buntu la O Karim Ndiaye Dollé boobu dal na de O Karim Ndiaye Dollé O Karim Ndiaye Dollé ñi ngi xeex raak Ndiaye Dollé jël na tànk bi waaw O Karim Ndiaye Dollé xale yi mën nañoo bëre jël na tegal 16 Ndiaye Dollé O Karim mais O Karim mi mën na bëre de Ndiaye Dollé yaa ngi tànn ba léegi action yi te mënul réussir est-ce que doo seet waaw 3 appuis 4 appuis 3 appuis O Karim Ndiaye Dollé mais O Karim mi jàmbaar la de xar na ko waaw Ndiaye Dollé daan na ko Ndiaye Dollé daan na ko imposé na doole ji li bëggoon Ndiaye na ko doole daan na ko Ndiaye Dollé daan na ko waaye O Karim de mérité woo bëre nga boy bopp yaa booy dara nekku ci nag ñaar bu ma waxaan bopp yaa booy sama mag la baal ko tay ko mais yéen da ngeen a dof wala lan mooy seen problème. sax du fa do ko mu dama koy mais ñii yéen xanaa da ngeen a dof yéen. dara baal ñu sëñ bi ay doo ñu baal maa ngi mais jégalu xanaa gisoo lu ñu def sama pare-brise bu ñu toj nii pour lan. dinañ ko lijjën sëñ bi maa ngi tuub. bàyyi sama yére bàyyi sama yére bi léegi. paa bi dafa seer soo ko maanaam fa fay la sa pare-brise nga naan mais bu baax fenn la am. dañuy dem Ndiaye global business. monter la pare-brise bu baax man dinaa ko fay moom nit ku baax la bu ñu demee expliquer ko dina ci jàpp. ma sa yoona xaalis fekk boobu fekk xaalis tël ni yow kii wér na. ay jaw 100 francs da koy fay pare-brise mais ñii kon dañoo dof. Une société purement sénégalaise Ndiaye Global Business xarañ loolu ci seen métier
vente et pose pare-brise dañu lay jaay pare-brise ba noppi daal di la koy monteel ci sa oto livraison à domicile te li ci gën a neex mooy façon oto boo yore mën nañu la changer sa pare-brise te doo ci am benn njàqare climatisation automobile bu jaar yoon huile moteur qualité yépp am nañu ko ay plaquettes yoo xamante ne ni jàppoon ngeen ni amul ci réew mi am nañu ko Ndiaye global business mi ngi nekk en face rond-point tribunal bu Guédiawaye jàkkaarloo ak C3S nga wooñu ci numéro de téléphone yi 77 016 76 98 76 532 64 17 Ndiaye global business mbégte kese la